mbokk yi salaamaaleykum ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm rafetlu seen ànd ak ñun ci ITV ñeent fukki simili juróom moo tegu ci midi bisimilah ci xabaaru njoloor si. li ci gën a fës bokk na ci kon lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi Sénégal soppite mënut ñàkk foofu mu daal di am xalaat la bu bàyyi ko ci Abdoulaye Wade moom moo jiite IA bu Grand Dakar jàpp na ni kon loole bu ñu bëggee kon njàng mu daal di mucc ay foofu mu daal di koo jëmal lu ci mënti am nag keneen ki nga xam ne jot na àddu ci mbir mi di Alioune Ndiaye moom nag day tàggat li nga xam ne kon ñoo yëngu ci wàllu wu nu mel nee daal la mu bëgg rek mooy làkk kàllaama Sénégal di làkk réew mi foofu ñu daal di koo suub ci njàng meek njàngale mi. bu nu bëggee soppaliku gu yaatu am ci ak yokkute jéegu yu yaatu jëm ci wàllu woowu dañuy taw seen kàddu nu mu gën a yaatoo ci biir xabaar yi ñoom ñaar ñi nekkoon ganuk Alassane Samba Diop ci Dakar Direct ci iRadio tey di bés bu nu jagleel lépp lu jëm ci wàllub toilette loolee nag nekk mbir moo xamante ne lu am solo ci dunduk doomu aadama lañ ci nemeeku nag am na ci yenn ciy gox yoo xamante ne nii wala yenn ciy kër ñoom danoo manqué ay toilette foo mel ni kon Bargny foofu nag askan wi ñooy jaaj ay jafe-jafe ndax seen toilette yi kon géej gi moo ko daal di nangu ñoom sax nangu ñun àddu waaye mu jëntal ga dañuy déglu seen kàddu ci biir reportage bu Pape Ibrahima Ndiaye ci biir xabaar yi bu calandee yëglekaay yi mooy laf-laatu xabaar yi ci joloor si mbokk yi loolu gën a fës ci xëru xabaar yi nees kiis bu yàlla ànd ñu ci faram-fàccee. mbokk yi salaamaaleykum ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm rafetlu seen ànd ak ñun ci ITV xabaaru njoloor si dañ ko tàmbaleeg Idrissa Seck samp leen ko ni tey ngir mu jiite conseil économique social et environnemental ginnaaw bu ñu ko fale benn fan ci novembre at wi ñu nekk moom nag kon kuréel gii mu jiite moo nekk ñeenteelu bànqaas ci bopp ci njombaxtalu état bu Sénégal njiitu parti réew mi ni ki tey kon leen ko samp mu wutu fa kii di Aminata Touré ginnaaw bu mu fa defee fukki weer ak juróom-benn lu jëm ci secteur wàllum njàng meek njàngale mi ci Sénégal la ñuy daal di àddu ndax juñu daal leen ko ci ndorteelu xabaar yi lu ci doon may nag soppite lu mënta ñàkk la bu ñu bëggee njàng meek njàng mu daal di mucc ayib ci Sénégal IA bu Grand Dakar moo ko daal di xamle Abdoulaye Wade jàpp nañu nag li nga xam ne moom mooy wopp gi pexe yi nga xam ne kon lal nañ ko ci Sénégal rawatina ci wàllu njàng meek njàngale mi ngir mu bañ a wasaaroo bu ñu ci daal di continuer ko daal di sukkandiku wopp gi dina tax kon ba njàng meek njàngale mi doon lu mucc ayib ba ñu am njàng mu ñëw ci Sénégal ñu teewli kàddoom Abdoulaye Wade IA bu Grand Dakar ci micro Adama Sarr Moussa Fall. waaw ci wolof rek bon di wax ne tey jii feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne ñëw na waaye dafa indi ay jàngat indi na ay jàngat yoo xam ne yu bëri lay doon parce que du ñu mën a développer yépp fii façon bi ñuy jàngalee faw ñu xoolaat ko ñiy jàngale it jumtuwaay yi ñuy utiliser faw ñu saytuwaat ko moo tax ministère de l'éducation nationale ba mbas mi amee rek moom mu développé ay stratégie daal ne déedéet xale yi toog nañ ci kër gi waaye man comme amoon naa ay programme sur le numérique naa ko gën a fësal ci loolu ci la créé canal éducation contractualisé ak yenn rajo yi ba pare tamit développé ay ressources numériques mettre ko à la disposition des élèves nga xam ne boo cliquer ci benn site rek da nga koy jot kon tey jii day fekk ci sax orientation yi président de la république joxe woon ci 11 décisions yi buy wax ne système éducatif bi pour ñu réformer ko pour ñu defar ko pour ñu moderniser ko faw ñu dugal ci numérique donc numérique bi nekk na ci ni ñuy tàggatee jàngalekat yi aussi faw Covid bi wane na ni faw ñu xoolaat ko mu nekk ay jàngalekat yoo xam ne dañuy mën a def enseignement à distance dañuy mën a def téléenseignement dañuy mën a jàngal xale yi ci jumtuwaay yu bees donc loolu mooy jàngat bi nga xam ne jàngat nañ ko te dafa wane aussi ne li ñuy jàng ni ñu koy jàngee ak ci bërëb yi ñu koy jàngee yëpp foofu ñu améliorer bu ñu bëggee njàng mu mucc ayib Sénégal foofu làkk réew mi di kàllaama gi foofu ñu daal ko ci sóob loolee xalaat bu bàyyi ko ci Alioune Ndiaye moom nag inspecteur d'académie la ba noppi di tàggatkat jàpp na ni daal loolee nag mbir la mu am solo boo xamante ne ni mën na jëmal njàng meek njàngale mi ngir mu gën a mën a suqaliku waaye itam benn jafe-jafe ban ci am rawatina kon ci ndaw li ngir ñu mën ko dégg bu baax la ni daal di làkk ñu teewli kàddoom Alioune Ndiaye ba tey ci micro Adama Sarr Moussa Fall. nit ki boo koy jàngal ci kàllaamaam ci lay gën a gaaw a mokkal. ku ci mel ni Cheikh Anta Diop moom daan wax ne saaye boo bayee sa kàllaama mënatuloo sàqami mënatuloo jël beneen lanc ci xam-xam ba lanc boobu nga mën ko wanaasu mën a jàll maanaam nit ki dafa war a jël
kàllaamaam di ci jàng di xool nan lay mën a taxawee ci biir àdduna bi. am na nag ay expérimentation yu bari yoo xam ne état bi doon na ko def lu ci mel ni tey ay programme Rama def nañ ko fi lu ci mel ni tey les écoles communautaires de Madame Wade bi ñu ko daan def fu mel ni Miccu Kékéris ak Néné Fécha dañ doon fekk xale bi ci làngam ñu di ko ci jàngal mais gis nga yooyu tey day toll jamono boo xam ne duñ ko mën a tas maanaam ñëpp jot ci c'est vrai que am nañ programme bu mel ni arrêt am nañ tamit lu mel ni lecture pour tous nga xam ne dañuy jël di ko jàngal ci français waaye tamit jël kàllaama xale bi waaye tey loola tasuñu ko pour que mu yegg fépp maanaam tey boo duggee préscolaire ci tout tànk yi ñu di la jàngal ci sa langue nationale boo demee élémentaire ñu lay jàngal ci sa langue nationale nga dem collège ñu lay jàngal ci sa langue nationale nga dem ba secondaire ñu lay jàngal ci sa langue nationale ba université loolu tey amagul li ko waral nag xam nañ ko mooy dañoo jàpp ne ñun pour ñu defar suñu njàng sax faw am partenaire bu ñëw dimbale ñu te kooku la ñuy dimbale bariwul waaye nag ku la abali bët fam na xooloo rek fa ngay xool. ginnaaw njàng meek njàngale mi ñu àddu ci wàllub koom rawatina ubbi tepp campagne njënd ak njaayum gerte gi dañ ko ubbi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre gi ñu nekk loolee nag ci Sénégal wërngal këpp ren nag yokkute am na ci njëgub gerte gi ndax juróom fukki dërëm lañ koy daal di jaay yokkute gi nag mooy juróom-ñetti dërëm yoo xamante ne teg nañ ko ci loolee nag nekkoon lu yokk kon ginnaaw daaw nga xam ne kon amoon na deltu ginnaaw ci lu jëm nag ci njëg yi lu jëm nag ci wàllu njàng meek lu jëm ci wàllu njënd meek njaay mi ba tey ak marché Ocass bu Touba ñëpp xam nañu kon dafa lakkoon ay bés yu ñu génn loo ci mënta am nag jàpp leen ni directeur commerce intérieur bu Sénégal ma nga woon ca dëkk ba ngir xool ak i gëtam tolluwaay yàqute yi ni mu toll moom ne daal dina ci prox ndool ne yeesal marché bi kon du mënta ñàkk la te nag loolee dana ci laal waxtaan wu yaatu ak kilifa yi nekk ci dëkk bu tedd bu Touba Mbacké Omar Diallo ñu teewlu kàddoom ci micro Gora Ndak Lo. Madame le ministre Aminata Assome Diatta ministre du commerce et des petites et moyennes entreprises bi mu ñu def pour yabal ñu fii ñu ñëw fii marché Ocass ci Touba pour ñëw taxaw bokk ak yéen naqar bokk ak yéen tiis bokk ak yéen li nga xam ne ni moom la ñu gis fii nii ci marché Ocass muy lakk bu metti bi nga xam ne ni moom moo fi am démb. lii dafa tax ñun département ministère du commerce ñu gën a mën a taxaw pour dem ci li nga xamante ni moo doon suñu objectif principal mooy ñu réorganiser marché yi mooy ñu moderniser marché yi ci kaw programme bi nga xam ne ni programme de modernisation des marchés moom la ñu teg fii. ci kaw loolu ñu ne dañuy defar marché centraux yi nekk ci ville yi dañ leen di njëkk defar li nga xam ne ni moo am fii Diourbel mooy nga xam ne ni marché central bi mooy marché central bu Ndoumbé Diop programme bi foofu la njëkk commencé nañ ko exécuter te def nañ fa pratiquement enveloppe bu 300 millions ñun ak waa AGETIP ñu ngi ciy liggéey pour que marché boobu ñu mën ko réhabiliter. fii ci Touba dañu prévoir def fi benn marché interrégional décision bi pour wax fan lañ koy def dañ ci nekk di liggéey ñun ak kilifa dëkk bi muy Serigne Touba ak ànd ak sunu naatango yi nekk AGETIP. fexe ba koom-koom bi daal di suqaliku ci gox yeeg goxaan ci Sénégal rawal ko nag jaaree ko ci tàggat soxna yi ak jàppale leen seen yëngute loolu mooy xemmeemteef jëriñ gu ñu dénk wàllub jigéen ñi ndaw ñi ak njaboot ji Ndeye Saly Diop Dieng ma nga woon ca Mbambilor foofee nag jot na fa dalloo ab marché wu yees ne lu mu ci bëgg rek mooy ñëpp daal ci sóob seen yoxo ngir set rek ca lal gi daal di wëy waaye tamit ñoom jigéen ñi mën ci gis seen bopp ci leen di yëngu ñu ànd ci leeral ak Babacar Seck. jëwriñ bi yor lépp lu jëm ci jigéen njaboot gi ak aar tout tànk yi mu ngi woon ci département bu Tëngéej jëwriñ bi ñëwaat na ci njëriñu SEDAF yi rawatina bu Mbambilor ndax mën naa tax jigéen ñi mën a demal seen bopp. di wax ne nag SEDAF yi li ma wax naa ko léegi dispositif bu am solo la c'est un instrument majeur ci li nga xam ne moom mooy jàppale jigéenu Sénégal parce que foo dem dëkk boo dem fekkoo fa SEDAF di nga fekk jigéen ñi am jafe-jafe commune boo dem fekk fa jigéen am maison de la femme am nañu jafe-jafe. parce que nag lii ñu wane tey fii SEDAF wane na ne ñu ngi jël en charge la promotion de la condition féminine promotion condition féminine bu ñu koy wax waxuñu jigéen ñi kese waaye xale yu jigéen tam ci lañu bokk yaakaar naa ne femmes ñu formé bari na mais fi ñu war a jëm ci loolu formation bu paree li ci ëpp solo moo ñu mën utiliser formation boobu ñu fexe ba jigéen ñi fi tey jii ci SEDAF bi bu ñu fi génnee ku ci nekk am financement man taxawal sa liggéey mën a am ay ressources yoo xam ne nga mën jàppale sa njariñ sa kër parce que loolu moo tax formation yu jóg.
ci ngoon si jëwriñ bi fekke na inauguration marché bu mag bi nekk ci Mbambilor ki ko tabax di mairie ba marché boobu di bu mucc ayib am na lépp lu ñu xaar ci marché. wax nañ jàppale jigéen ñi na leen renforcer ñu leen dimbale parce que dimbale jigéen dimbale askan yoon boobu nag la honorable député mon frère Ndiagne Diop jaar fas yéene jàppale jigéen commune am di leen dimbale moo tax mu tabax tey marché bi nga xam ne ku gis xam ne marché bu am solo la vraiment un joyau de la commune nga xam ne jigéen di ngi seen bopp ci biir nekk fu set nekk fu féex di mën a jaay am lu ñu yóbbu seen askan. maire commune ba delloo njukkal jigéen ñi tudde marché bi Maam Awa Ndir bi nga xam ni moo njëkk a nekk chef de village Mbambilor. Babacar Seck jërëjëf addu ci lu jëm ci mbënd meek yorin wi rawatina kon mission d'information parlementaire bi nga xam ne kon ñoo ci doon doxal ngir xool dëgg ñu seen loxo yëpp soobu ci mbir mi nan la ci daal di doxalee atub 2012 ba suñu jën yàlla ay tey loolee nag nga xamante ne ni moom moo am jamono ji jébal nañ kon rapport tey la ñuy jébal rapport bi njiitu réew Macky Sall ginnaaw bu ñu ko joxee njiitu pencum ndaw réew Moustapha Niasse ngir rek ñu xam dëgg yorinu mbënd mi naka la toll ci Sénégal ginnaaw mbënd mi mbas mi ci Sénégal. li ki tey kon jàppale ni fukk ak ñaari nit ñoom ñoo amee wopp gi yees bokk na ci nag ñaari cas contact ak juróom-ñetti cas yoo xamante ni kay cas communautaire la juróom-ñaari nit ñoom ñoo wér ci mbas mi ñetti sowtaas bu nu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyi ko ci docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ni ki tey kon juróom-benn fukk ak juróomi nit ñoo des ci loxo docteur yi ci hôpital yi ci Sénégal ñi nga xam ne ni ñuy saytu ñi amee woppi Covid-19. leneen ci wàllu xabaar ak gouverneur bu Ndakaaru Alassane Sall ma nga woon ci Thiaroye-sur-Mer xam ngeen ne foofu ab wopp moo fa daal di feeñ di laal ñenn ci nappkat yi nga xam ne kon dem nañu géej loolu lépp nag des nañuy xam dëgg na la tudd ak la ko daal di sokke lu ci mënti am nag moom ne samp nañu pexe jëm ci wàllu pàcc mi bu ko defee ñu mën a leen taxaw ñoom ñu ko amee waaye tam fexe ba wopp gi bañ a wasaaroo ci dëkk boobee di Thiaroye-sur-Mer rax ci doole ne lu jëm nag ci napp gi kon dañ ko daal di tere waxtu wi foofee ca Thiaroye-sur-Mer Alassane Sall gouverneur bu Ndakaaru ay kàddoom ci micro Mamadou Lamine Fati. ay xale yu demoon nappi ji alors bi ñu ñëwee seen yaram commencé am ay futt ba jàpp ñaan ñi sax seen kanam ak yooyu phénomène bi entre démb ak tey dafa mel ne dafa yokk ndax démb ci guddi liste bi ñu waxoon nombre bi 82 personnes la woon mais tey nee nañ ñu mbir mi dem na ba romb 200 moo tax ñu def benn comité de crise bu nga xam ni dinaa ko jiite ñu jël xale yi en charge ci seen wàllu santé d'abord mais également def des prélèvements pour xam mal bi lan la origine am lan la ak nan lañ ko mën a faje mais également def prélèvement ci ndox bi pour xam ba xam ndox bi c'est effectivement pollué ou pas ca am na prélèvement ñu def ca yaakaar nañ ni résultats yi dinañ ko jot ci lu dul yàgg parce que xale yi mënuñoo toog fii bu ñu ñëwee ba ñu jël leen xaw leen a xool faj leen ba nga xam ni téye nañ leen ñi nga xam ni mën nañ leen yóbbu ci benn site ñu xaarandikum dinañ leen fa yóbbu la maison de la femme bu nekk fii ci Thiaroye-sur-Mer ñu yóbbu leen foofu bu ko defee xale yi dem foofu toogandikum foofu mën leen a suivre bu baax le temps que vraiment ñu maîtriser situation bi ñu maîtriser maladie bi wax nañu xale itam pêcheurs yi bu ñu demati géej fan yi le temps que ñu pare ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey liste bi ñi mu concerné gis nañu ñu bëre sax dëkkuñu Dakar ñu bëre ñii Saint-Louis la ñu jógee ñii Fass Boye ñii Diogo wax nañu itam ni Mbour am na ñu fa jóge woon ca sax ci seen biir wax am na ñu nga xam ne njort nañ ni mbir mi dal na leen mais ñi ngi ci région yooyu lu ci mel ni xëy na secteur u Joal bi ak Mbour mais loolu du ñun mënuñu ko confirmer il faut que ñu liggéey ak autorités yi nekk foofu pour mën a xam. lu jëm nag ci wàllub wax yi ak liñ ci nemeeku mooy ñàkkul ne ñàkkum jën week lépp liy meññeentef di bàyyikoo ci géej gi la mu daal di kon des nañ koy teg gët ba tax waral ndaw yi jël mbëkk mi ngir dem ci Barça wala Barsak loolee xalaat bu bàyyikoo ci ki jiite nappkat yi nga xam ne kon ñoo yëngu ci wàllu mbayum ci wàllu nappub cosaan ci diwaanu Mbuur moom nag ne loolee kon foofu ñu daal ci indi saafara ba rax ci dool yi nag fexe ba lépp li nga xam ne moom mooy yenn ci mbaal yi ñuy daal di nappee foofu ñu daal ci indi joyanti soppi ko loolu daal di jàpp ne daal bu fekkee kon état bu Sénégal daal di leen ci gunge rax ci dool yi kon lépp lu jëm ci ay pollution bàyyi ko kon ci géej gi bu ñu taxawee rek napp gi kon dina nekkaat fa mu nekkoon Babou Ndoye moo ko daal di xamle moo jiite boobu la collectif ñu teewli kàddoom ci micro Mountaga Kane. gouvernement war na maa taxaw tey lu mu war a maa taxawee man ba ma ko commencé kaas ak léegi ëpp na 20 ans. jamono bi Alassane Ndiaye tëralee monofilament interdit bañ a wat ak assemblée boobu ba léegi dama koy noppee di dëkkee wax toujours nag. géej gi nag yomb mën a amaat jën ndaxte su fekkee ne xeer yi taxu fi ñu commencé nettoyer li ko dalee Casamance ba Cap Skirring formé nuurkat yi defal leen formation fay leen ci milliards yi dindi salte bi ji nga salte bi am si kaw joor gi noonu laa amee si géej ndax sa mbuus bu nekkee si géej bu fekkee dafa sol air day diig du diig day fëtt nekk si kaw
bu fekkee dafa sol air nag day diig nekk te suuf këru dëkkukaay jël yëpp mu yekk ka mbaali caas yi nag ni muy mel si géej comme place boo toog daan fa waxtaane di fa dëkkee waxtaan ba yàgga ñee fa tuur mbalit ngeen di seetaan ñee fa tuur mbalit ngeen di seetaan ba yàgga mbalit di ànd ak kaño yu nëb ak jën yu nëb ak butit yu nëb bu yàggee da ngeen fay jóge loolu moo jële jën wi ci xeer yi ña dëkkoon. addu ci wàllub xayma ak natt ci lu jëm nag ci li nga xam ne moom mooy ay xabaar yu bàyyeekoo ci agence bi nga xam ne kon la ñu ko dénk ngir muy natt lépp lu jëm ci wàllu woowee nag ñoom jëm ci wàllub jàmm ak suqaliku gu yaatu ci Afrique ngir mu sax dàkk loole moo lañ doon waxtaanee ci ab lël ginnaaw gi nag nee nañu nag loolu duñ ci yam rek ndax fexe ba ñëpp ñi nga xam ne tam seen loxo jotu seen gannaaw dañ ci fas yéene sóobu ñu ànd ci leeral ak Mamadou Rassoul Kane mi teewee ndaje mi. ci journée africaine de la statistique bi ñu amale woon fële ci agence nationale de la statistique et de la démographie ñu amale fa ab panel ngir wax nu ñuy def ba gën a ñoŋal jumtukaay ya ñuy jëfandikoo ngir mën a xayma lépp lu soxal askan wi ak nguur gi. ci ndaje boobu ñu amaloon ko ab lancement projet bi di tudd Women Count ki jiite ANSD di wax jéego ya ñu war a def ngir sukkali ak xamle lépp lu jëm ci xayma. waaw statistique li mu mën a indi ci jàmm ci tamit ñoŋal réew xaw na takku parce que tey jii boo doon xool lii nga xamante ni mooy yi ñu jiite nekk ci boppu réew mi seen politique yi ñuy def yépp mu fekkente ne ñu amuñu statistique duñu xam fuñ ci toll duñu xam lu xew waaw ba tax na day jaadu ñoom statistique yoo xamante ne buñ ko jàngatee dinañ xam fu ñu toll bu ñu xamee fu ñu toll ñu xool fi ñu bëgg a jëm ñu xam fan la ñuy jaar waaw ba pare bu loolu woyee bu ñu xamee fu ñuy jaar ba yegg fi ñu jëm tamit ñu xool ndax loolu ñoo ngi koy def ñoo ngi topp si ba xool à chaque fois ndax ñoo ngi si yoon wi wala déet. ci biir programme Nations Unies bu 2030 ñi gën a néew doole ñu ngi leen di sóoraale ci wàllum xayma. Le slogan ou ce principe fondamental ou essentiel. ci programme Nations Unies bu 2030 bi ñuy woowee objectif développement durable dañuy fexe ci wàllum xayma ak saytu ba ñëpp bokk ci mu doon góor ñi jigéen ñi wala sax xale yi ak tamit handicapé yi waaye programme ONU Femmes moom day fexe ba jigéen yi gën a mënal seeni bopp. Tous apparaissent à travers les statistiques. coordonnatrice nationale bu ONU Femmes di wax li waral taxawaay projet bi mooy ñu fexe ba gën a yeesal situation jigéen ñi. te njëriñ li mooy ONU Femmes ci bu au niveau global dafa def projet boo xam ne dafay fexe ba nga xam ne lépp lu ñuy wax ci gëstu ak ci saytu ci jigéen ñi nan la ñu toogee góor ñi nan la ñu toogee ñu mën ci dugal wàllu jigéen ñi maanaam li ñuy wax données statistiques yi gëstu bu ñu mën a def te xam nañ ne ANSD moom moo yore loolu ci biir Sénégal donc projet bi su ñëwee dafay gën a yokk jumtukaay yi nga xam ne moom la ANSD di liggéey pour gëstu bu ñu mën a def ci wàllu économie ñu mën a xam fan la góor ñi toogee fan la jigéen ñi toogee. agence bi di yëngu ci wàllum xayma di wax kuréel bi lu ko yëkkati mooy ñaax nit ñi li ci njariñu xayma yooyu nag ya ñuy wax est-ce que mën na bokk ci luy sukkali suñu réew. des ci lu jëm nag ni ma ko junjee ci ndorteelu xabaar yi ak bés bu ñu jagleel wàllu gànnuwaay yi maanaam toilette yi ci àdduna wërngal këpp te lañ ko daal di jagleel waaye nag liñ ci nemmeeku ci Sénégal mooy mbir mu am solo la waaye am na yenn ci bërëb yoo xamante ni da ko daal di ñàkk ñenn yi sax ñuy def kon seen bëgg-bëgg ci mbedd yi loolu lépp nag nekk ay jafe-jafe ci wàllu alam gi waaye nag ci diwaanu Bargny lañ fa nemmeeku mooy loolee nag di gànnuwaay yi lii di géej gi da ko daal di nangu ba ñoom ñu fa dëgg sax ñenn ñi ci ay jafe-jafe ñu nekkee Pape Ibrahima Ndiaye reportage. Bargny nag géej gi nekk na loo xam ne mooy indi koom waaye léegi-léegi ñu fiy sànni mbalit wala sax mu doon bërëb bu ñuy gaanuwaayoo boo fi yegsee ci plage bi di nga fi seen ay mbir yoo xam ne ci nit ñi la bàyyeekoo. fii nag ci Bargny littoral bi mënees nañ koo dutee trésor bleu waaye nag lu ñuy gën di dem mu doon loo xam ne mën nañoo jàpp sax mooy ennemi numéro 1 ci ñu fi dëkk lu ko waral mooy lu ñuy gën di dem ndox bi di daaneel ay kër yàq sax seeni douche li nag mu doon lu métti loo xam ne seeni fal daf koy dund mu ñu dalal ci këram di ñu wan jafe-jafe lu leen érosion côtière di indil. gis nga li nga gis ni ay toilettes la woon
mais dañ ko mujj éliminer parce que wóoru parce que géej gi bu dóoree day séparer mur yi léegi bu ñu demoon séparer mur yi dañ ko seet barrage bu baare ko amuñu fel fu ñu aw pour du suñuy toilette suñuy waañ dem na bu ñu bëggee sangu dina dem si yeneen kër yi àbbu fa douche sangu ou bien ñu bàyyi ba ñëpp tëdd ñu mën a seet fu ñu laaxu si biir kër gi daal di sangu xam nga loolu metti na trop si ku dëkk si Bargny amoo doole amoo ku la jàppale day xaw a doy waar parce que géej gi avancé bi muy avancé ëpp na yàq bi metti na trop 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 surtout ren bi dund ci kër goo xam ne daanaka amul duus fii ci Bargny nag ay famille yu bari ñoo koy dund ay at a ngi Medoune Ndoye ak ñi mu àndal di yëngu ci ni mel ngir soppi xar kanam gi waaye nag ba léegi nii mu mel ni solution amagul. maanaam si littoral bi yëpp muy Bargny Géej wala comme zone gudd bi gis nañu kat surtout Bargny Géej gis nañu kat ay kër yu bëri yoo xam ne ni géej gi lekk na leen te buy lekk kër yi aussi dafa bàyyi toilette yi te gis nañu aussi dafa nekk jafe-jafe boo xam ne ni bu doy waar la parce que booy xuli fii côté zone bii nii ay kër yu bëree bëri géej gi bu mu lekk seen ay kër aussi amatuñu ay toilette te dafa nekk aussi sujet bu sensible mais teewul aussi il faut que ñi ñu wax si. ci dëkk bi nag jigéen yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum jën di ko soppi ñoom daanaka géej gi lu muy gën a avancé ñoom la gën a sonal ñu bari ci ñoom sax dem nañ ba ñàkk seen douche ci seeni kër ndax géej gi ngir wàññi métit bi nga xam ne ñu ngi koy yëg ci wàllu woowee booloo rek moo fi sës. ñun suñu kër nekk exception parce que effectivement am na daloon nañu mais bi géej gi ñëwee jël yenn kër yi ñu déplacé woon toilettes yi mu nekk ci kaw loolu moom moo tax ñun ñu mucc ci comme mucc nañ ci nag am na ñoo xamante ne actuellement loolu moo leen dal effectivement ku fekkee da nga bëgg sangu ou bien nga bëgg a faj say besoin def ses besoins naturels forcément da ngay ñëw ci kër yi loolu moom amuñu sens interdit. mais je crois que tey jii da ngeen jox opportunité boo xam ne nii mën nañu lancer un appel à la communauté d'ici comme de la diaspora ñu jéem a xool aussi nu ñu war a mën a def tout ba li nga xam ne mooy côté bi nga xam ne moom la érosion côtière bi laal muy Bargny Géej surtout bu fekkee am na kër yoo xam ne géej da ko lekk yóbbaale toilette yi je crois qu'il est grand temps aussi ñu def ay douches publiques. bu ñu sukkandikoo ci benn njàngat boo xam ne agence nationale de la statistique et de la démographie def na ko ci 2019 fii ci Sénégal 15% ci population bi daanaka dañuy gaanuwaayoo ci mbedd mi ngir soppi li ni mel nag Medoune Ndoye Fatou Samba ak Séni Fall di woo ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu woowee ñu daal di ci dugal seen loxo bu baax waaye tamit ñu jàpp ne li ni mel dañ ko war a wax ci média yi ndax ñu mën a soulager population yi. Pape Birahima Ndiaye jërëjëf addu ci wàllu tàggat yaram ak ñi nga xam ne kon ñoom ñooy athlètes yi ak entraîneur yu Sénégal yi ginnaaw lëkkaloo bi am suñu digganteeg INSEPS bu Paris mënees nañu fa waajal seen bopp ci lu jëm ci Jeux olympiques yu Tokyo 2021 yi ginnaaw lëkkaloo boobee nag loolu lépp kon mën a daal di antu ñoo ci leeral ak sunu ndaw fa di waar ci réewum France Abdoulatif Diop. juróom-ñetti weer rek moo des ci Jeux olympiques yi ñuy amele ca Tokyo ci mois de juillet 2021. Jeux yooyu nag ay athlètes sénégalais dinañ ci bokk te dinañ soxla préparation bu mucc ayib pour mën a am ay médailles ndax kat athlétisme sénégalais dafa sooxe depuis 2004 ba léegi daanaka amuñu médaille ci benn compétition looloo waral kii di vice-président bu fédération sénégalaise bu athlétisme di Cheikh Tidiane Boye ñëw France ci institut bii ñuy wax INSEP pour jéem fa ut benn partenariat boo xam ne nii day tax athlètes sénégalais yi ak entraîneurs sénégalais yi mën a ñëw di fi préparer ay compétition yu demee ne JO 2021 yii di ñëw. ma ñëw seet si leen parce que ñoom ñoo ŋànk Bernard Amselem vice-président le comité national olympique Gani Yalou moom mooy directeur général bi ñoom ñoo yor installation yi gën a xarañ ci France les meilleurs du monde yi nga xamante ni fii la nekk en France fii la ñuy préparé wu te tey jii dañoo am ay potentiel au niveau du Sénégal muy boxe di athlétisme du lutte ma ni ñi il faut ñu anticiper seen préparation parce que administration jël na ay matuwaay mais dafa yéex. partenariat boobu nag dana tax ba athlètes sénégalais yi man di am seen préparation yu mucc ayib yu jaar yoon fii ci France ci institut INSEP ba tax na sax ki nga xam ne moo jiite INSEP bu Paris moom kat d'accord na ci loolu ba nee na kat principe bi
amul benn problème pour nangu waa Sénégal di indi fii seeni athlètes ak seeni entraîneur ñu leen di gën a tàggat bañ gën a xarañ ci compétition sportive. Comité olympique français bi nga xam ne nag moom moo yombal mbir mi moom tam nee na rafetlu na lool déplacement bii di Cheikh Tidiane Boye def muy premier vice-président fédération sénégalaise athlétisme ñëw nouer partenariat boobu pour permettre waa athlétisme bu Sénégal di bénéficier wu ci installation sportive yu baax yi nga xam ne moo am ci institut national bu sport de l'expertise ak performance bii ci. Abdoulatif Diop jërëjëf mbokk yi yegsi nañu ci pàcc gu mujj ci xabaar yi li ci yëglekaay. mbaa yéen a nga ca wopp bu doy waar te kenn xamul fa mu jógee moo feeñ ca Thiaroye-sur-Mer te waxtu wi ma ngay lawali bànqaasam ca diwaan ba Le Quotidien nenu loolee moo sóob ci njàkkare gu yaatu askanu Thiaroye-sur-Mer ba tax gouverneur bu Ndakaaru Alassane Sall ak jëwriñ gu ñuy dénk wàllu paj mi ci réew mi Abdoulaye Diouf Sarr ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woon ci diwaan ba niki démb te waxtu wi lu ëpp ñaari téeméeri nit amee nañ woppi gi nga xam ne kenn xamul fa mu jógee en tout cas li ci mën a nemmeeku daal mooy sa loxo ak say kanam ak pàcc yu bëri sa yaram lay laal rawatina nappkat yi loolee tax ba gouverneur bu Ndakaaru ne benn comité de crise dañuy samp ngir taxaw ñëpp ñi amee wopp gi ba noppi fexe xam wopp gi lan moo ko waral laataa ñu koy fàcc source andri xew ci caaro yu musiba dëgg la ndax lu ëpp juróom-ñaari téeméeri nit am nañ ko ci Sénégal wëngal këpp ca ñaari téeméeri caaro la ñu dëkk yéeglekaay bi ne benn tooke buy wàllaate moo feeñ ci géej gi waaye nag ba léegi des na koy xam en tout cas Tëngéej Caaroy Mbaaw Bargny Tubaab Jalaaw ak yéen yëpp jote nañu ci wopp gi yéeglekaay bi ne teeru baay soogi kott moo ci mucc ci jamono ji ndax ñaari téeméeri nit amee nañu wopp gi ci caaro yi l'observateur ne alerte sanitaire moo am dëgg ca Thiaroye-sur-Mer te li waral wopp gi ba léegi kenn xamu ko waaye nag tànk nañu ci ndoxu géej gi yóbbu ko ci institut Pasteur te du yàgg lenn fekki waxtu yu néew daañu xam dëgg gars yi amee wopp gi lan moo leen dal ñu dal ci les échos di ñu xamal ne napp gi moom ca diwaanu Thiaroye moom tere nañ ko fa kenn doo dafa napp de te kilifa yi ubbi nañu l'enquête ngir xam dëgg wopp gi ana fan la jógee libération ne wopp gi yemul rek ca Thiaroye dale ko Mbuur Joal ak Ndar Géej diwaanu nappkat yu bëri ci Sénégal jël nañu seen wàll ci wopp gi mbëkk mi ci réew mi enquête ne ndax yàlla njiitu réew Macky Sall léegi wax na ci yéeglekaay bi ne njiitu réew Macky Sall ñu koy xaar ngir mu àddu ci mbëkk mi ci réew mi muy tontu ak kuréel woo xam ne mooy taxawu ndaw yi seen wàllum xëy ci Sénégal te loolee nag fii ak weeru décembre gi atum 2020 gi danañ ko jëmmal enquête yemu ca ndaxte nee na njiitu réew Macky Sall nag ma ngay sàkku ñu gën a dëgëral saytu gi ak kaaraange gi ci mboolem wax ci Sénégal le témoin ne njiitu réew Macky Sall nag la mu bëgg mooy mbëkk mi jeex tàkk ci Sénégal ba tax ni bu weesoo DER ADPM ak yeneen kuréel yoo xam ne ndaw yi ci réew mi lañ ko jagleel njiitu réew Macky Sall nag samp na beneen kuréel ngir taxawu xëyum ndaw yi ci Sénégal doomi Sénégal yi ba tey ñu nga jël mbëkk mi dem ca Barça wala Barsak libération nanu ay bés bi ñu génn lu toll ci ñaari téeméer juróom fukk ak juróom benn nit la ñu jëlee ca Maroc indi leen fii ci réew mi bokk na ci ñetti nit yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan yéeglekaay bi ne ñeen fukk ak juróomi nit jamono ji ñu nga ca Maroc te mënuñu dem mënuñu dikk maanaam ci kaw gàttal dañu fa bloqué te ñoom ñooñu ñëpp Ndar Géej lañu dëkk ba ñu fay jógee juróom benn fukk ak ñaar lañu mbëkk mi ci réew mi Vox Populi jox kàddu gi waa Greenpeace bu Sénégal ñu ne réewum Europe yi bëgg nañu suñuy jën ak suñuy géej waaye bëgguñu suñuy doom lii la ñu xamul ana lan mooy ndeyam laas ne ki am xew dëgg na ci Sénégal mooy njiitu réew Macky Sall ndaxte Aminata Touré Mimi maître Moussa Diop njiiti Dakar dem di ko gówoon ak Moustapha Diakhaté ci lëkkaloo lu jëm ngir daaneel nguurub Macky Sall bi te ñoom ñett ñi ñëpp coowal ñetteelu mandat bi moo leen tëbal ku tëb dal ci benn xel dese na leen beneen tëbin laasul bi ne moom mi doon topp gars yi ci traque des biens mal ak i Aminata Touré waxtu bi moom la ñuy topp ci ni mu yore woon conseil économique social et environnemental moom mi koy topp di Idrissa Seck ñun ñëpp mën nañ ko fekk ci xët bu njëkk Vox Populi yéeglekaay bi nenu njiitu parti réew mi ni ngi tey lañ koy samp ci bopp kuréel gi di conseil économique social et environnemental yéeglekaay bi ne Idrissa Seck nag ginnaaw fukki at ak juróom yoo xam ne gëj na ci nguur gi waxtu wi nag mu ngi ne faax ci état bu Sénégal critique ne Idrissa Seck waxtu wi kay yegg na ci njëmatalu jàkk ja maanaam mu ngi ci kaw sóoral ba Khalifa Ababacar Sall maire Dakar bu woon ak Ousmane Sonko njiitu Pastef la ñu fekk ci xër bu njëkk Sud Quotidien yéeglekaay bi nenu ñaar ñi nag seen lëkkaloo jëm ci local yi mën na tojum réew Momar Diong di analyste politique nanu en tout cas seen lëkkaloo ñoom ñaar ñi bu dee sotti na mën nañu defal bagage njiitu réew Macky Sall ak i gaayam ci élection locale yi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre gi ñu dëgmal la ñuy ubbi campagne njënd ak njaayam gerte gi ci Sénégal Le Soleil nañu yokkute nag gu yaatu am na ci ndaxte léegi kilogramme gerte bi 250 francs lay jar te 40 francs maanaam juróom-ñetti dërëm bu ñu ko méngaleeg daaw enquête ne Mouhamed Omar Ba benn waaye la buy firé jabar ji ak benn dëkkandoom waaye nag dem ba firange gi ëpp ko doole mu jàpp jabar ji duma ko ba mu dee mais da ngay seet loolu rek gërëm leen bu baax mbokk yi ci ànd beeg ñun ci ITV loolee laf làccu xabaaru njoloor si gërëm ñëpp ñu ci jàpp ba lépp yemb rédaction bi jox leen dig daje xabaaru maraxi bu ci alande fii ak boobu ngeen woy di ñu topp ci ITV ndax mbiri ngi ci jërë ngeen jëf ñoon ak jàmm